Iblis noonu la duggoo yàlla ne ko ci sa màggaay ak sa doole leer na ma ba leer ni ñoom ñëpp naa leen yàq ci la ko yàlla tontoon ni ko ci sama màggaay ak sama doole dinaa leen baal saa suñu ma baaloo. fa la défi bi commencé ci diggante yàlla ak Iblis. booba nag fekk na Aadama ngi àjjana di lekk ci fruit yi di naan ci ndox mi di féexlu ndax àjjana dafa neex waaye lu mu neexoon yëpp tamit Aadama dafa wéetoon da doon wax ni nan laay mën a dundee fii man kese ak délices yi yëpp. ci la tëddee nelaw bi mu yeewoo mu gis benn jigéen ci côtéem ci la ko nee yow yaay kan man jigéen laa lan moo la fi andi yàlla moo ma sàq lan moo tax mu sàq la daf ma sàq pour ma wéetali la nga dund ci jàmm. ci la malaaka yi laajee Aadama ku jigéen ki nu mu tudd dañ ko bëggoon tester pour xool ba xam Aadama xam na turu yëpp. Aadama tontu leen ni leen Awa la tudd. Awa nag yàlla moo ko génnee ci faaru Aadama. ci la Aadama ak Awa nekkee àjjana di bégee di xappi di lekk ci fruit di féexlu. ci la leen yàlla ne mën ngeen a profitoo ci lépp li ngeen bëgg àjjana lépp dagan na pour yéen ba mu des lenn kese muy lan muy garab bi bu leen ko jege. yàlla terewu leen kese ñu lekk ci garab bi waaye da leen tere sax ñu bañ ko jege ba ciy lekk. ci noonu mu ne leen Aadama yaag Awa moytu leen keneen kii ñëw dund ak yéen kookoy seen noon bu wànni dina leen génnee àjjana. Iblis dina jéem lépp pour def ko kon bu leen ko déglu. Aadama combat bi dina metti trop te mooy nekk sa premier xeex ci diggante moom ak yow ak sa jabar te dina jéem lépp pour nga lekk ci garab bi waaye bu ko def. est-ce que Aadama dina dégg lu ko yàlla wax mu bañ a lekk ci garab bi wala day daanu ci piège Iblis ba lekk ci garab bi lan mooy doon pexe Iblis pour fexe ba Aadama lekk ci garab bi te Aadama bu lekkee ci garab bi lan mooy xew. Iblis du wax Aadama mu lekk ci garab bi directement weddi yàlla déedéet waaye beneen façon lay jaar pour piéger Aadama mooy ban. Iblis daraan déguisé wu ci façon forme bu nekk di leen wax ni Aadama yaag Awa xanaa bëggoo leen nekk ay malaaka li ñëpp bëgg xanaa xamoo leen ni boo leen lekkee ci garab bi da ngeen di nekkaat ay malaaka di jaamu yàlla ba pare gën ko jege. solution bi yomb na lekk leen ci garab bi ngeen nekkaat ay malaaka xanaa yéen bëggoo leen bañ a dee continuer di dund biir àjjana ba abadan kon nag lekk leen ci garab bi. te saa su Iblis mësaan na ñëw déguisé wu di wax rek Aadama daaw koon déglu ndax Aadama dafa gëm yàlla te daf ko déggal. ci noonu ay at jàll na te Aadama ak Awa jege wuñu garab bi ba tey Iblis xam ni Aadama mii dafa gëm yàlla te du ko weddi. ci la décidé profitoo ci gëm-gëmu Aadama ci yàlla pour mun ko am. nan la ci profitoo Iblis dafa commencé di waat ci yàlla naan leen barki yàlla li mu leen di wax dëgg la ci turu yàlla mi nga xamante ne kenn la wallaahi boo leen lekkee ci garab bi doo leen mës a dee da ngeen di dund ba abadan. ci noonu nag ci la ko Aadama commencé gëm. Aadama fàtte na lu mu waxoon ak yàlla te gëm na waxu Iblis ndax lan Iblis dafa waat ci turu yàlla te Aadama foogul woon ni mbindeef sañ na waat ci turu yàlla fekk ni day fenn moo tax mu gëm waxu Iblis moo Awa topp ci ginnaawam. biñ yeggee ci garab bi Iblis nekk di leen jay di leen encourager ci la Awa jëlee benn fruit ci garab bi commencé di lekk Aadama tamit jël di lekk. bi ñu ñamee ci garab bi rek ci lañ commencé gis seen awra Aadama daana woon gis awra wu Awa tamit daana woon gis awra wu Aadama waaye bi ñu lekkee ci garab bi rek ci lañ ko commencé gis. comme que nag nit de nature day rus ñu gis ay awraam moo tax bi Aadama gisee awra wu Awa rek daf ko sori Awa tamit sori ko ku nekk di daw sa moroom ñuy wër ay xobu garab di nëbb seen awra yi. Aadama di daw garab yi di ko jàpp muy jéem a rëcc ci la ko yàlla wooye ne ko Aadama léegi danga may daw. Aadama toon ko ni ko déedéet suñu borom daw ma la sax waaye dama rus a jàkkaarloog yow. ci la ko yàlla ne xanaa terewuma leen woon garab gi waxuma leen woon ni Iblis seen noonu la. ci la Aadama ak Awa nekkee di jooy Aadama da doon wax ci biiram ca yàlla nan laa ko mën a fàttee nan laa mën a defee bàkkaar bu mel nii. Aadama ak Awa di jooy di tudd yàlla ci lañ ne yàlla tooñ nañ suñu bopp te boo ñu baalu lu baax. même bu fekkee ne Aadama mooy nit bu njëkk nekk tamit yonente bu njëkk ak mbindeef bu yàlla sàq ci loxoom Aadama baalu na yàlla te tuub na mu ngi jooy jooy yu metti di rëccu lu mu def. ci la malaaka Jibril ñëwee ci Aadama nangu couronam malaaka Mikael ñëw dindi gerbe bi nekkoon ci jëwu Aadama
Adama xalaat ni léeg-léeg la mbugal bi di tàmbali waaye yërmande yàlla foo ko nattu weesu na fa si la yàlla wàccee Adama ci àdduna moom ak Awa ak Iblis. yàlla wàccee na leen ci àdduna te foofu la soxor ak indi commencé si diggante Adama ak Awa benn côté ak Iblis si beneen côté kon ci àdduna la xeex bi di continuer si diggante Adama ak njabootam ak Iblis ak njabootam. Iblis am na lu mu bëggoon ndax xef na ba génnee Adama àjjana léegi Adama ak njabootam ci àdduna la ñuy dund te foofoo am soxorante yàqalaate ak yeneen yu bon. nan la Adama ak Awa di mën a dundee ci àdduna boobu nan la ñuy def ba jur ñi nekk ci àdduna bi yépp est-ce que tamit Iblis da leen di bàyyi wala day continuer di leen topp ba tey loolu la ñuy gis ci partie 4 bi di ñëw incha allah. Adama ak Awa lii moo nekkoon partie 3 bi bu fekkee neex na la bul fàtte nga aimé vidéo bi partager ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga koy am ca YouTube directement wasalaam.